yàgg te wér ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootug Serigne Touba gépp. Monsieur le Président de la République jërëjëf lii rek doy na ñun taalibey Serigne Touba lañu moom lañu doon moom lañu bëgg a doon ci la ñu judd ci la ñuy yaru ci la ñuy dee. Sëriñ bi wolof dafa ni ku saf la la saf nga saf ko ku saf la la saf nga saf ko ñun Sëriñ Tuuba rek a ñu saf liggéeyal Sëriñ Tuuba rek a ñu saf te yow Sëriñ Tuuba saf na la kon di nga ñu saf ñun amuñu lu dul sëriñ bi bëgguñu lu dul sëriñ bi xamuñu li dul sëriñ bi barke Sëriñ Touba sëriñ bi nag ca moom laa jóge léegi mu ni ma naa la sant naa la gërëm di nga fa dem léegi dina la ko confirmer bu ñu fi nekkoon di lim gi dañ ko raté li nga def bari na ci yoon wi te kat ñun yoon wi rek la ñu am ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la jàppale la ku faale sëriñ bi ñu fal la faale la ñun sëñ Touba rek la ñu am moom rek la ñuy noyyee te yow sëriñ bi day sa sëriñ di sa baay ba pare nga wekk ko respecté ko bëgg ko nee na lu mu la sant nga yàkkamti ko jëf ko waaye ñun ñu yaakaar sëriñ Touba kon nu ñuy def te sëñ Abdoulaat ni kat sëriñ Touba ku ko lebal taalibe yee lay fay lu tax duñ la fay dañ lay fay ndax ñun soxoruñu iñaanul dofuñu ku soxor ku iñaan ku dof du gërëm yow sa jaan wàcc na ndax léegi nga dugg ci jumaa ji ma won la poste avancé bi fi ne nga ni ma fii nañ ko définitivement jagleel jumaa ji dinaa fi indi appareils médicaux dinaa fi affecté personnel ñu nekk fi di defar nga ni ma ndax am na morgue man la amaguñu morgue nga ni ma dinaa fi def morgue waaye lii ku la ko defal doo ko gërëm doo ko sant ku la defal lii doo ko jàppale waaye ñun dégluwuñu kenn Serigne Touba rek la ñuy déglu maa ngi dem nag ci Serigne bi boo demee wax li nga bëgg rek moo ko yor takat moom lu mu ñu wax ñu def ko keneen koo dégg muy wax leneen it dafa gëmul Serigne Touba ndax ñun Serigne Touba la ñu gëm te liñ ko soxlaa du fii koo ci ni taxawal ci xal bu ciy teg tànkam di ko tekki te Serigne Touba dox suñu digganteeg safara kon kooku lum ñu wax ñu def ko bu ñu joxañee ñu ànd ak yow bu nee ñu jàppale la ñu jàppale la na nga xam ne ànd nañu yow te dinañ la jàppale dëgg la wala du dëgg jërëjëfe Serigne Touba Serigne Touba nag ñun moom la ñu am dama ni bul teggi sa tànk ci Serigne bi bul gestu mukk bul déglu kenn xoolal Serigne bi rek dëgmal ko dafa ni woon du la ñaanal da lay bàyyeeg Serigne Touba ñu nit duñ la ñaanal duñu dogu ki mën a ñaan mën a xëcc mën a dogu ci moom nga jëm léegi boo demee wax ko li nga bëgg rek